كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى الهداية والمغفرة. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ñaan ci borom bi subhanahu wa ta'ala mu may ñu njub ak njéggal dellu si waat nañu di ànd ak téere borom bi subhanahu wa ta'ala di alquranul karim. ñu ngi nekkoon ci suratul hajj, ñu war a tàmbalee ci aaya 1 ñu ngi tënkoon ci ñu ngi war a tàmbalee ci aaya 2 ndaxte ñu ngi tënkoon ne waaw kon 1 kon 1 waaw ci lañu war a tàmbalee fi borom bi subhanahu wa ta'ala di waxee ne a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa kadhalika anzalnahu ayatin bayyinatin wa anna allaha yahdi man yurid. innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabiina wan nasara wal majusa wal ladhina ashraku inna allaha yafsilu baynahum yawmal qiyamati inna allaha ala kulli shay'in shahid. kon borom bi waxoon nañu ne na ngeen bàyyi xel ci ñi nga xam ne am nañu naqar ci saxub islaam ak yaatub islaam ak waa islaam ngëm bi ñu yore. mu ne ñu ku jàpp ne yàlla du leen jàppale ci àdduna ak àllaaxira na sàkk ay pexeem dagg jàppale boobu walla dagg wërsëg boobu. mu ne ndax seen pexe ak seeni coxorte mu ne ndax mën naa tere doxalinu borom bi subhanahu wa ta'ala lu dul rekk nekkeek mer. kon mooy li am. kon ci loolu la borom bi subhanahu wa ta'ala delloo lii tax islaam sax, lii tax jullit baax texe mooy téere bii ñu wër. borom bi nañu wa kadhalika anzalna, ci noonu ci lan ci jàppale borom bi jubal bu njub bu jógee ca borom ba. mu ne ci looloo tax téere bii dal di wàcc. wa kadhalika naka noonu anzalnaahu laa ko wàccee. kon damir hu muy alquranul karim. mu ne te ba ma ko wàcce itam mu nekk ayatim bayyinaat. ayat mu nekk ay atte bayyinaatin yu leer naññ. sàngara dafa xaraam, lii moo tax. riba dafa xaraam, sàcc dafa xaraam. loolu mu nekk yu leer yoo xam ne xel bu mucc ayib bi d'accord na ci loolu. wala ayatin muy ay kiimtaan bayyinaatin yu leer naññ. dalay waxal
lu la jiitu li nga tollool lu ñëwagul lu nekk mel nam ko joxoñee te borom bi def tahaddi mu ne ñiy weddi loolu nañu taxaw rek dinaa leen ko won te jamono ji dinañu wax lii mbaa dinañu def lii mbaa dinañu mel nii te loolu yépp ñëw tëddee na ko borom bi subhanahu wa taala waxee munoo ci soppi lenn kon mu nekk ab kéemtaan boo xam ne daa bokk ci mujizaati nabi sallallahu alayhi wa sallam xar baax yi ñu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon alquran ayatin bayinat wa anna allaha yahdi man yurid allaqa alhidayata bi iradatihi subhanahu wa taala mu ne wa anna allaha naka yàlla yahdi day jubal man képp koo xam ne yuridu neex na ko moom yàlla kon njub borom bi subhanahu wa taala def ko ci nammelam moom mu dàqal ko yonentam saxal ko yonentam innaka la tahdi man ahbabta kon dàqal na ko innaka la tahdi ila siratin mustaqim kon saxalal na ko kon ahlu sunnati wal jamaa ñu ne alhidaya fi lqalbi hada bi yadillah alhidaya bil istidlali wal irshad hada bi yadil mursalina wadduati wassalihin mu ne lii nga xam ne mooy njubu xol kooku borom bi dong la mooy ubbi xol bu ko neex buñ ko waaree mu nangu mu ne loolu borom bi rek la loolu la dàqal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye waaraate jàngale leeral mu ne loolu moom yonent yi sallallahu alayhi wa sallam yore nañu ko ak nit ñu baax ñi nga xam ne dañuy dal di woote waxtaana nit mu nangu waaye lu tax mu nangu borom bi subhanahu wa taala dugal na ci xol bi lay tax mu nangu amma yegg si ci biir xol boobu nag kooku borom bi subhanahu wa taala moo ko wéetee kon fii borom bi joxoñ na fi ne Qur'an mooy yoonu njub ndaxte moom la borom bi subhanahu wa taala wàccee li Qur'an di joxoñ moom dong mooy lu leer leneen lu dul loolu rek lëndëm la ndaxte borom bi leeraloon na ko mu ne man maay seeni kilifa ki leen di taxawee allahu waliyu lazina yuxrijuhum mina ila kudul man nag boo ko tànnee mu ngi tudd taawut yuxrijunahum mina nuuri ila zulumaat kon atte bu leer naññ bu ànd ak bépp jamono ak bépp xel mu jub mu ne loolu Qur'an dong la lu dul Qur'an laa yumkin abadan mun naa nekk tey atte waaye suba mu nekk tooñ mun naa defar tey waaye suba mu yàq waaye alquran atte la tey atte la suba njub la tey njub la suba leer la tey leer la suba amma doomu adama daa xamul lu dul li mu tollool amma borom bi subhanahu wa taala dara réeru ko benn la ci gannaaw ba mu waxee njub boobu nag mu ne borom bi subhanahu wa taala moo koy jox ku ko soob kon yàlla nañu ko jagleel kon njub ci coobare borom bi subhanahu wa taala la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari woon na ko ubbee ab xutbaam yaani waxtaan bépp boo xam ne mu ngi koy dal di def mu dal di ne borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne yahdi man yasha wa yudhillu man yasha mu ne moom mooy jubal ku mu neex waaye mooy bàyyi itam ku mu neex mu topp lu ko neex ba mu réer yàlla nañu ko borom bi musal borom bi ne ñu ñii ma leen di tuddal ku ne am na doxalin ku ne mu ne ñu inna alladina amanu ay billahi wa bi muhammadin inna alladina amanu bi maana amanu billah
wa amanu bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam ñi nga xam ne de ñoom tànn nañu seen yoon ne gëm nañu yàlla gëm nañu yonent bi sallallahu alaihi wasallam muy benn ñi mu joxoñ mu ne walladina haadu ak ña nga xam ne jàpp nañu ne ñoom Muusa lañu gëm te ñu wàcce woon ci ñoom téere bu tudd tawra mooy haadu wassaabiin sabaa bi maana taraka shay ila shay mooy bàyyi dara jëm ci leneen xanaa politiciens yi li ñuy wax rallier lan la ñuy wax saabi mais ñooñu rallier yoon ñu xamee leen ci saabi mooy abadatul nujum mooy ñi nga xam ne ñoom dañu doon jaamu ay biddéew wan nasara ak ñi jàpp ne dañu gëm Isa ibnu Maryam ñu wàcce woon ci moom téere injil wal majuus mooy abadatu annaar ñi nga xam ne dañuy wax ne lil alami aslaan nuurun wa zulma ñoom dañuy jàpp àdduna bi ñaara koy contrôler ñaari force ñoo koy contrôler kii moom lu baax rek lay def kii lu bon lay def kii def lu baax ñu tuddee ko leer kii def lu bon ñu tuddee ko lëndëm ñeneen ñi ñu ne déet almajuus ñooy ñi nga xam ne yata'abbaduuna allaha bin najaasa moo tax ñu tuddee leen najuus léegi ñu yokk ci miim muy almajuus ñu ne ñii jaamoo yàlla ci salte loolu nag xam naa ñi leen gën a jege mooy as-sahara wal kuhaan mooy buxaaba yi boo seetee ñoom salte rek ren di ay deret di sotti yëy ay guru di yabbi jël ay béjjén jël ay der bañ a sangu majuus kon ñaar yooyu wax nañ ko ne ñi doon jaamu safara walla ñii jaamoo yàlla ci salte ñoom duñu deferu walladina ashraku ak bokkaalekat yi am ñu jàpp ne ñooñu mooy mushrikul arab mooy ñi nga xam ne dañu sampoon ay xërëm di ko jaamu kon tudd nañ fi juróom benni kuréel am ñu jàpp ne walladina ashraku kooku mun nañ koo dëggee atful bayaan maanaam day leeral ndaxte alyahud wassaabiin wan nasara wal majuus kullu haulaay mushrikuun ñoom ñëpp bokkaalekat lañu kon walladina ashraku day leeral ne ñii bokkaale ci ñi ñu tudd moo tax am ñu wax ne al adyaanu xamsatun waxidun lirrahman wa arbaatun lishaytaan ñu ne doxalin yi ñu jàpp ne dañ koy jaamoo borom bi juróomi doxalin la benn bi dong nag la yàlla digle mooy ban inna alladina amanu faqat mu ne ñeenti yépp nag seytaane la moo tax ñu ne kon mooy bokkaale yàlla nañu ci borom bi subhanahu wa taala musal kon kuréel yi yépp borom bi subhanahu wa taala tudd na leen te bu ne jàpp na ne day jaamu borom bi subhanahu wa taala borom bi boole leen mu ne nag inna allaha yafsilu baynahum yawma alqiyaama mu ne naka yàlla dina leen teqale bés pénc
am ñu jàpp ne yafsilu bi maana yaqdi wa yaxkum, dina leen atte bés pénc. ndaxte ku ne jàpp na ne ala sawaab, ñenn ñu ne maana bi mooy yuarrifu almuhiqa wal mudil, borom bi dina leeral kana nekk ci dëgg ak ku ca nekkul. ndax ku ne rek jàpp na ne kële moom nekkul ci dara. bu dee yahud wax nañ ko nasara, bu dee nasara wax nañu ko yahud, mais borom bi ne loolu waruloo la nekk, ndaxte wàccee nañu ci ñoon téere. mu ne ak ñeneen ñi ñëw ca gannaaw ga, ñeneen ñi nga xam ne ñooy bokkaale, ñooñu moom seen mbir leer na, assaabiina wal majuus. kon borom bi ne yafsilu, dina atte, dina leeral, dina teqale baynahum, seen diggante kuréel yi mu tudd yépp. kañ? yawmal qiyaama, bés pénc. lu tax? inna allaha ala kulli shay'in shahid, ndaxte borom bi subhanahu wa taala lu ne rek xam na ko na mu tëddee ak lan mooy doon sabab ba. mu ne loolu yépp borom bi subhanahu wa taala dal dina ko xam. ci lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam adduna ci kullu mawludin yuladu alal fitra. mu ne ku juddu rek ku baax la. fitra huna mooy al islam, mooy ku juddu rek juddoo naag njub, toppul kenn dara, kenn topp ko dara. lépp luy tax mu jub rek borom bi subhanahu wa taala jox na ko ko, indi na ko it fa muy xool mun a jub. mu ne waaye nag ba mu yegsee ñi ko teeru yore ko mooy ay waajuram, moo tax mu ne fa abawaahu yuhawwidaani aw yunassiraani aw yumajjisaani. tuddul saabi, moom ñett yi rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddul islaam, ndaxte moom la tàmbalee yuladu alal fitra. kooku mooy fitra, fitratallahi allati fatara naasa alayha la tabdila. allahu akbar. yàlla mu ne man noonu laa mooñee doomu aadama mën a jub, ndaxte jumtuwaay yi tax mu jub jox naa ko ko. jox naa ko bët, jox ko nopp, jox ko làmmiñ, jox ko xel. kon mun ngaa xool gis xam lii ban couleur la, ban dimension la. mun ngaa dégg son nga xam son bi lan la. am nga yëg-yëg boo xam ne mooy yëg-yëgu biir xol, mun a ràññele seet ndax lii moom naka la. mu ne kon njuba ngo kon loolu rek ku ne war naa mun a jubee ca loola. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaye nag li ñeneen ñi waxoon mooy al insaan walidu biati. mu ne nit ki doomu société am la. société ba mu ne fokk rek mu jeexantal ci moom. yonent bi tàmbalee société bi ñaar ñi ko produire moom, yaayam ak baayam. mu ne mbaax bi nekkoon ci ñoom bu ñëwee moom moo koy soppi def ko yahud. muy xelaat ni yahud di xelaatee, mu fas li yahud fas mu nekk yahud, waaye judduwul yahud. mbaa mu def ko nasraan, abadatu salib, muy jaamu ji croix. mu ne juddoowuloon loolu, déedéet. mbaa mu def ko majuus, koo xam ne bokkaalekat la, moom mbiram du dellu ci yàlla, waaye juddoowuloon loolu. mu ne mun naa leen ci jox exemple. mu ne boobu nag exemple sàmm lay doon. mu ne sàmm yi dañuy am xàmmeekaay. bu dee ci origine sàmm yi, xàmmeekaay bi day topp ay sant. xàmmeekaay bi day topp ay sant, mooy naka la ñuy ñaasee nag yi, parce que ñaas la yoo xam ne bokkul façon.
yii ñu def ko ci faar yi ndeyjoor, yii ñu def ko ci faaru càmmooñ, lii ñu def ko ci saxukaayu geen bi, ñii ñu def ko ci baat bi, lii ñu def ko ci nopp bi. am na jamono boo xam ne boo seetee rek dinañ xam sax ci sant yi naka la. moo tax day topp ku nekk ñu xam ne bii moom alal bi ci ñoom diw la, xeeti ñoom diw la. moo tax buñ ko doon sàccit wala ñu jaay ko wala anam foo ko gis rek da nga xam. mu ne waaye ndax doom ja bu juddoo day ànd ak loola, day ànd ak moom, du boromam moo ko ciy def. mu ne sa doom li ci ne yaa ko ca def. kama tuntiju bahimatun al bahima jam'a. gis nga mu ne ni gàtt di juree gàtt mu mat sëkk, sa xàmmeekaay bi, sa symbole bi nekkul ci doom bi juddu. day juddu bi am semaine wala ñaari semaine nga indi nag nañ ko defal symbole bi, kon yaa ko def. mu ne sa doom biit kazalik, ba mu juddoo ñëw seet yow nooy waxee, nooy defee, nooy soloo, mu imité loolu dal di dem. léeg-léeg nag loolu nekkul yahud mbaa mu nekkul nasraan mbaa mu nekkul majuus. mu ne yéen ñaar yéen ay responsable. kon anam boobu doomu aadama bu ne daa war a bàyyi xel. kon loolu la borom bi subhanahu wa taala joxoñ. moo tax atte ba keroog ku yàlla yombalul day am jafe-jafe de. yàlla nañu yàlla yombalal. kon borom bi mu ne mbir yaa ngoog, ku nekk nag na natt ci yii ban la ci juróom yi mu tudd. mu ne ku nekk na seet moom ban la ci, ndax moom daa bokk ci inna allazina amanu rek la borom bi wax. kon amanu man amanu billah wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu nit ki dal di ci bàyyi xel, te ñu xam gëm yàlla ak sart ya mu laaj, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sart ya mu laaj. kon yooyu nit ki bàyyi ci xel. kon yàlla nañu yombalal àtte ba. borom bi ne moo ndax yéen yéegu leen li xew. ñu ne lan mooy xew? mu ne xanaa yéegu leen ne alam tara anna allaha yasjudu la yasjud yi yatazallal wa yata'abbad wa yaxtaaj. xanaa yéegu leen ne yàlla moom lépp day toroxlu ci kanamam, yaakaar ko, wékku ca moom. mu joxe détail nag. yasjudu mooy sujud, te xam nañu lan mooy sujud. sujud xam nañu ne mooy al inhina, izhaaran lil xudu'i wa tadalluli wal ihtiyaaj. mooy toroxlu, sëgg, wone doyadi ak bëgg li nga xam ne moo nekk ci ki ngay sukku kanamam. kon loolu mooy sujud. mu ne xanaa yégoo ne yàlla moom lu bari de koy defal loolu. yasjudu lahu man, kooku moom ismun mawsul lil aaqil, mooy lépp de koy sujuudal la nga xam ne fi samaawaat, kon ña dëkkee asamaan, wa man fil ard, ak ña dëkkee suuf, kon bàyyiwul kenn. wa shams, mu ne ak jant bi, wal qamar, weer wi, wan nujum, biddiw yi, wal jibaal, xeer yi, wa shajar, garab yi, wa dawaab, nit ñi, afwan gàtt yi. fii nag mufassiruna yi ñu ne sujudun xaqiqi la majazi. mu ne sujud dëgg la, nekkul sujud boo xam ne dañuy wax ne niñ koy déggee, déedéet. mu ne lii mu tudd fii, li am xel ak li amul xel xaqiqatan day sujudal borom bi subhanahu wa taala. ñenn yi nag jàpp ne laa sujudun maanawi ci yenn yi. sujud maanawi mooy toroxlu nangu ne ku ñàkk nga, ku néewle nga, ku
ku ñàkk kàttan nga ci kanam kii nga soxlaal mooy borom bi subhanahu wa taala. kon junju na ci yu baree bari mufassiruna yi ñu ne point baa ngi nekk ci wat dawaab dina sujudal borom bi subhanahu wa taala li am xel li nekk ci asamaan kon yóbbu na almalaika li am xel nekk ci suuf kon yóbbu na doomu aadama ak jinne mu ne ak li amul xel lu mel ni jant bi weer wi biddiw bi doj yi garab yi njanaaw yi mu ne lépp day sujudal borom bi subhanahu wa taala. ñu ne foofu mooy point bi mu tàmbaliwaat beneen wax wa kathirun min annaas ak lu bari ci nit ñi lu bari ci nit ñi dañuy sujud wa kathirun haqqa alayhil adab kon ñeneen ñu bari bañ nañu mbugal ñeel leen am ñeneen ne déedéet point bi mu ngi nekk ci wa kathirun min annas ba muy tudd ñi nga xam ne dañuy sujud ñépp la wax bàyyiwul dara waaye ba mu ñëwee ci doomu aadama lan la def mu ne am na ñuy sujud am na ñu sujudul kon am na ñu gëm borom bi toroxlu topp ko waaye am na ñu lànk te taxaw wa kathirun min annaas ay kathirun min annaasi yasjuduuna lillah ak li bari ci doomu aadama yi dañuy sujudal borom bi subhanahu wa taala. kon xaaj na doomu aadama yi ñaari xaaj beneen bi mu ne wa kathir te yow yépp kathir la wax lan mooy kathir lu bari kon fii duñ ko mën a firee gën a bari parce que benn baat bi rek la utiliser xam nga am na ñoo xam ne dañuy wax ne wa kathirun min annas ak li gën a bari ci nit ñi mais loolu xel sax nangu ñi gën a bari ci nit ñi yéeféer lañu alaysa kadhalik hada sunnatullahi fil kawn nit ñi boo leen calculer ñi gën a bari yéeféer lañu laa yuminuuna billah laa yasjuduuna lillah hakada kon fii borom bi ñaari xaaj rek la leen xaaj mu ne ñii ñépp dañuy sujud ba mu ñëwee ci nit rek mu ne wa kathirun min annas ak ñu bari ci nit ñi dañuy toroxlul borom bi subhanahu wa taala wa kathirun aba haqqa alayhimul adab mu ne ak ñu bari lànk ñu ne ñoom duñu sujudal borom bi mu ne ñooñu lànk nag ne duñ ko sujudal haqqa alayhil adab mu ne ñooñu yey na ci ñoom mbugal boobu nag mooy kullu man maata alal kufri haqqa alayhil adab képp koo xam ne deewee na kéeféer kon mbugal not na ci moom borom bi subhanahu wa taala dal di nag wone ak kàttanam ak taxawaayam mu ne wa man yuhinillah fa ma lahu min mukrim allahu akbar ku yàlla doya dal kenn mënatu koo teral mu ne manta ne boo jéemee teraanga bi du tedd jamais ku yàlla doya dal kenn mënu koo teral mu ne munta ne ndaxte nit ki léeg-léeg day dem ba xaw a doya dal boppam moo tax abu tayyib al mutanabbi mu ne man yashulu alhawaanu alayhi wa ma li jurhin bi mayitin ilaamu mu def foofu qiyaas bu doy waar mu ne ku doyadi ba nit ñi doyadal la mu ne kenn mënatu laa teral mu ne ndaxte néew du yëgu ñoppoti moom ku doyadi da koo jàppee néew mu ne néew du yëgu ñoppoti xalas da nga gis nit boo xam ne balaa muy kontaan ñu doyadal ko yafra buñ kontaanee rek buñ ko doyadalee rek mu kontaan moo xam dañ koo xas moo xam dañ koo dóor
moo xam dañ koo doyadal mu kontaan subhanallah kooku xam nga sànku na hada zahaba moo tax borom bi ne ey ku ma doyadal ba mu doyadi mu ne waaw mu ne kenn mënatu koo teral wóor na Firawna possibilité bu ne borom bi subhanahu wa taala jox na ko ko mbeewte bu ne wone na ko waaye ndax tedd na abadan Haamaan Qaaruun Abu Jahl lu ne rek boo ko seetee da nga gis nit ki am na lépp mais seetal rek mujjantalam wala taxawaayam wala ay anamam nga gis ne kii daa jàppoone ku tedd la waaye teddul kii ku alku la kon loolu doomu aadama na ci dal di bàyyi xel yàlla mu ne man ku ma doya dal fa ma lahu min mukrim dootul amati kenn ku koy teral mbaa ku koy yëkkati mbaa kuy def leneen inna allaha yafalu ma yasha mu ne ndax man borom bi lu ma neex laay dal di def lu ma neex léegi nga gis ki nit ki bugg a tedd génnee alalam joxe ko subhanallah day mel ni alal bi day dugal mbañeel ci xolu doomu aadama yi alal laa la wax alal ni bakkan bëggee alal mais léeg-léeg di nga yaakaar ne alal boobu day dugal lan mbañeel ci xolu doomu aadama jël alal bi ba pare jëfandikoo ko wax ko lu bon parce que yàlla ko doyatal hada laa yumkin an yakuna kariman déedéet moo tax yàlla nañu yàlla teral teraanga ak yàlla rek mooy teraanga waaye teraanga ak doomu aadama du teraanga parce que dafa gàtt te mënulaa fanqal dara teraanga ak doomu aadama cofeelik doomu aadama du la jox du la xañ déedéet du la jox dara te du la xañ waaye bu dee teraanga boo xam ne mooy teraanga ak yàlla mooy jël ku ko soob dugal ko ci biir xolu nit ñi ku ko soob masalan bu dee mujj tama a yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam xool leen Bilal al abdul abasi Bilal ñi ñu jàppoon ne kii moom du dara jaam la boo xam ne cosaanam mu ngi jóge fole Afrique mu ñëw fii ñu koy doyadal waaye baadama akramahullah gannaaw ba ko yàlla allahu akbar ba ko yàlla teralee li suhbati nabii sallallahu alayhi wa sallam mu def ko ci xolu ñi gëm yàlla Abu Jahl nga xam ne moo doon cosaan di kilifa ci lan ci Makka mu am kàddu ñaw xel ba problème bu amee bu ci àddoo rek mu jaar yoon ñu tuddee ko Abul Hakam allahu akbar ku mun a atte ki ku ñaw xel ki yonent bi ne bal Abu Jahl ne ko déedéet kii du Abul Hakam de kii Abu Jahl la kii dafa riir am keneen kuñ ko doon tuddee mooy keneen kuñ doon wax Abul Hakam mu tuub yonent bi nañ noo tudd mu ne man samay gars yi Abu Hakam lañ may wax de parce que xuloo bu amee bu ma ci waxee rek ñu dëppoo ñu déggoo mu ne ko ndax am ngay doom mu ne am naa de mu ne kan mu ne Shurayh mu ne moo ca mag mu ne waaw mu ne ko anta Abu Shurayh yow yaay Abu Shurayh mais Abul Hakam bi ne déedéet ndaxte Allahu huwa al Hakam mais kële Abul Hakam lañ ko wax mu ne ko Abu Jahlin kii Abu Hakam lañ koy wax tuub na jaar na ci yoon mu tuddee ko Abu Shurayh hakada kon nit ki teddam ak doyadeem mu ngi tolloog pas-pasam teddam ak doyadeem mu ngi tolloo ak pas-pasam Abu Jahl aaya yeeg ak nam yeeg Abu Lahab ñooñu ñépp boo seetee buñ leen tuddee tey doo am ci ñoom cofeel waaye Bilal allahu akbar bu ñu tuddee Bilal rek am loo xam ne danga koy yëg léeg-léeg nga tuddee ko sa doom buñ ko tuddee rek xol bi macha allah jàpp ne kii ku baax la kii nangam la lii nangam la nga amul cofeel
waaye bu ñu tuddee Abu Jahlin xalaas, bu ñu tuddee Firawun xalaas hakada. kon loolu mooy teraanga. yàlla nañu yàlla teral, yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala baaxi njub. borom bi nañu haadaani xasmaani ixtasamu fi rabbihim. haadaani ñaar ñii xasmaan ñu wute lañu, ñu xuloo lañu, waaye nag la tax ñu xuloo fi rabbihim, ixtasamu fi rabbihim. ñu ne sababu nuzul aaya bi mooy alladina baarazu fi badrin, alladina baarazu fi gazwati badrin. mu ne ba ñu jàmmarloo ci xeexu badar, balaa ñuy tàmbale ñu ne nañu benn bennoo. yéen jullit yi da ngeen di tànn ñett, yéeféer yi tànn ñett, ñu benn bennoo, parce que giir ak giir la. ñu ne loolu mooy ixtasamu fi rabbihim. kon ñaari fi'a lañu, ñaari kuréel lañu. ñii yuqaatiluuna fi sabilillah, ñii yuqaatiluuna fi sabili taagut. kon ixtasamu laa ilaha illa allah moom moo war a sampu. ñene déedéet mënuñu koo nangu. laataa ngi fi, uzzaa ngi fi, manaataa ngi fi. kon loolu ñun mënuñu koo nangu. inna hadha la shay'un ujaab. ci beneen aaya inna hadha la shay'un yuraad. kon loolu mënuñu koo nangu. kon ixtasamu, kon ñooñu doon benn bennoo kan ak kan la? Hamza ci booru jullit yi, Hamza ci booru jullit yi, Ali, Ubaydillah, ñi ñoo génnoon ci booru jullit yi. amaa ci booru yéeféer yi, Utba, Shayba, Alwalid ibnul Haris. kon ñii ñoo ñett ñii itam ñoo dal doon génn. kon ñii ñoo jàmmarloo woon kuréel bale nekk fële ñuy xool, ñooy attaque bu njëkk bi. ñu ne aaya bii loolu lay dal di joxoñ. kon riwaay yu bari ñëw nañu, ñu ne mooy sabab bi nga xam ne mooy sababu nuzul. mais am na ñeneen ñu wax lu leneen. ñu ne aljanna wa naar, ñu ne aljanna ak safara ñoo xëccoo. safara ne man de yàlla yaa ma sàkk pour ma mbugalal la ñi la bañ a jaamu. kon mu ne man ñi nga xam ne ñooy dugg ci man ñooy ñan? ñooy aljabaabira wa zalama wal mu'taduun. ñu ne man ñoom lañ ma jagleel. aljabaabira mooy ñi féttéerlu, jàpp ne dañoo am kattan. zalama mooy tooñkat yi, ñi rëy rëylu. ñu ne man loolu nga ma jagleel. aljanna ne man itam de dégg maa sàkk ma teralal la ñi lay déggal. man nag ñañ ma jagleel mooy addu'afaa'u wal fuqaraa, mooy ñi nga xam ne mooy ñi néew kàttan ak ñu ñàkk ñi, ñooñu nga ma jagleel. ñu ne loolu mooy maana haadaani xasmaani ixtasamu fi rabbihim. mu ne loolu itam mooy maana bi nga xam ne moom mooy sabab wàccug aaya booba. kon mun naa nekk lépp, mun naa nekk al aaya amma, mu nekk aaya boo xam ne aaya buy dajale yooyu yépp la. borom bi subhaanahu wa taala junj ci ñaari kuréel yële. kon kuréel bii nekk na kuréel waa ajana, mooy jullit yi. bu dee ci lim dañu tuuti, bu dee ci kàttan dëgërul, bu dee ci am amuñu. kon li aljanna wax mun naa nekk ci kuréel bi,
beneen kuréel bi nafsu shay bu dee féetéerlu mu ngi ci moom, bu dee rëy rëylu ñu ngi ci ñoom, bu dee bariwaay mu ngi ci ñoom, bu dee am mu ngi ci ñoom. kon ñooñu nekk li safara waxoon ñu jagleel leen ko wal iyaazu billah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ñaan borom bi subhanahu wa taala, man dama bëgg nga may ma dund ma al fuqara, nga faat ma al fuqara, ëllëg bu may dekk si it ma dekk si ma al fuqara. ndax loolu tasjil lil faqri la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan yàlla mu ne dama bëgg nga may ma may dund ak ñu ñàkk ñi, et bu may faatu fekk maa ngi ànd ak ñu ñàkk ñi, bu ma dekkee ëllëg ma dekkendoo ak ñu ñàkk ñi. ndax loolu day encourager ñàkk bu ñu liggéey? la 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 du loolu de, parce que boo seetee dunduk ñu ñàkk ñi moo gën a yomb ci anam yépp, moo gën a yomb, gën a fiix, ëpp jàmm. parce que ñàkk boo ko waxee mooy koo xam ne day liggéey rek ngir dund, kooku ku ñàkk la. mais du tee am na la muy sol, am tuuti bi muy lekk, am dëkkuwaay, am waruwaay. mais tey ñun kooku la ñuy wax ku am. déedéet, kooku nekkul ku am, kooku kuy yëngatu, parce que loolu mooy dund di. ku amul loolu dundoo di, ko amul loo xam ne amuloo loo sol, amuloo looy war, amoo fooy dëkk, yow dundoo de. déedéet, kooku moom xaw ma nuñ koy tuddee, kooku moom moo gën a bon faqr di. yow dundoo, yow dunduloo. ki dund mooy ki assuré loolu yépp di jéem nag ngir bu tawatoon tey walla bu problème ñëwee du tee ñu dem marché. waaye koo xam ne boo xëyul rek kenn du dem marché, hasi tamma, kooku musiba la, kooku moom musiba la moom. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ boobu la doon joxoñ, moo tax moom fu mu doon tollu day encourager liggéey, day encourager wuuti. mais borom bi subhanahu wa taala kadalik julli mu ne tëj leen bitig yi, waaye nag fa ida qudiyati salaa fantasiru fil ardi wabtagu min fadlillah. bu ñu noddee nangam nangam mu ne tëjal bitig bi, mais bu ñu sëlmalee mu ne bu fa toog de, demal liggéey. kon borom bi subhanahu wa taala encouragé na liggéey. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ida qaamati alqiyama wa fi yadi ahdikum fasila fastataa an yugrizaha qabla an taqum falyugrizha wa lahu bi dhalika ajr. mu ne bu ñu woloon bufta bi, nga yore benn njëmbat boo bugg a jëmbat, nga man koo jëmbat balaa ngay faatu, mu ne jëmbat ko, danañ la fay yool. kon koo koy encouragé na lan? liggéey. kon de doon muslu ci lan? al faqr. allahumma inni a'udhu bika min al faqri. de doon muslu ci ñàkk ak conséquence su ñàkk. lan mooy conséquence su ñàkk? lépp. kana yata'awwadu min ad-dayni. lépp. ak lan? ñu noot la, mooy xalabatu rijal. yàlla maa ngi muslu ci yow ñàkk, di muslu ci yow bor, di muslu ci yow nooteel. haka yii mu doon muslu yépp moo alak Afrique. du lu la neex nga fas, parce que sa dund danga koo teg ci keneen. sa pas-pas bu wuuteeg pas-pasam mu bàyyi la fi, te jàpp nga ne bu la bàyyee doo dund, moo ñu indil problème yi ñu am. dara indiw ko dundul loolu, dara. léeg-léeg nga xool télévision bi nga ne lii warul daw ci réewu jullit, buñ ko arrêté rek suba bato ceeb du ñëw. ñi xam ñoo xam nañu, dañuy gëmm rek noppi. buñ koy arrêté bato ceeb du ñëw suba, gannaaw suba bato gaz bi taxaw, gannaawaatam bato pétrole bi taxaw. ndax dinañu dund? ndax ki ñu jiite dina fi des? kon nit ki léeg-léeg day xam yenn yi rek noppi. parce que suñu asasiyaat, suñu dund yépp ci loolu la di. ndax mun nañ dund sans yi? ndax yooyu ñun ñoo ko yore? ndax ñi ko yore ñoo bokk pas-pas? xalas nga yaakaar ne ñoom dañu mel comme jullit am yàlla jox la.
du am yàlla jox la de am waxal lii defal lii melal nii bàyyil lii nga ne indi waxatuma gisatuma jeex na hakada kon il faut nit ki jullit bi boo xamee loolu rek wallahi lu bari dangay am compréhension bi nga noppi waaye bu fekkee ne nekk yow xamoo wallahi aka yelloon tey ñu woo la rek ñu président bi ne la kaay ma abal la allahu akbar kon nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàllaa ko yónni yàlla bàyyi ma rek ak ñu ñàkk ñi bu ma buggee génn rek ma génn bu ma buggee toog bu ma buggee wax bu ma buggee lu ma bugg rek ma def ko moo gën doon président de fuuf jàmm ji ñu am daje ci jàkka ji waxtaan boo génnee dem ñibbi sa kër heure bu la neexee nga génn fu la neex nga dem lu la neex nga sol président bi tey boo ko laajoon loolu rek la soxla waaye doomu aadama nag daa iman daa bëgg la koy alak muy fés boo fésee rek yaa ngi ci danger boo fésee yaa ngi ci danger da nga gis loo war a dindi te doo ko dindi da nga gis loo war a weddi te doo ko weddi da nga gis loo war a bañ te doo ko bañ da nga gis loo waroon a digle te doo ko digle parce que li la ko yóbbee mooy fés kon nañu bàyyi xel ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon borom bi ne na ñaar ñii de ñu xuloo lañu te li tax ñu xuloo mooy seen borom bi nag mu ne ñaar ñu xuloo ñii ki jàdd yoon am na problème kooku rek la tudd mu ne ki jàdd yoon nga ne waaw mu ne kooku am na problème kon amanu ak kafaru la amanu ala siratin mustaqim kafaru taraku sirata amanu mooy ñi jaar ci yoon wu jub bi yàlla nañu ci borom bi boole kafaru mooy ñi jàdd yoon woowu yàlla nañu ko borom bi musal borom bi ne falladina kafaru ñaar ñu xuloo ñooñu mu ne waaw mu ne alladina kafaru groupe ba weddi mu ne waaw mu ne qutti'at lahum thiyabun min nar mu ne xottil nañ leen yére safara inna lillahi wa inna ilayhi raji'un du xam nañu xotti naam mooy ñu jox ko yére ñu ne borom bi subhanahu wa taala day leeral mu ne yére ni muy wëree yaram mu ne noonu la leen safara di wëree borom bi tuddee ko yére mu ne ni nit di solee yéreem mu ne ëllëg safara noonu la leen di def moo tax mu ne qutti'at daggal nañ leen kon buñ doon wax olof ñu ne xottil nañ leen nit ki day am man de dañ maa xottil bu dee doomu nijaayam moo ko di jox nu muy wax nu muy koy waxee léeg-léeg mu ne summil mais am na beneen baat bu ñuy jëfandikoo de léeg-léeg ñu ne man dañ maa ñadal bu dee olofu Saalum dañ maa ñadal mooy doomu nijaayam moo jël yére jox ko mu ne man de man dañ maa ñadal kon loolu la wax fii borom bi ne ña weddi mu ne waaw mu ne ñadal nañ leen yére safara ña weddi mu ne waaw mu ne xottil nañ leen yére safara ña weddi mu ne waaw mu ne yippil nañ leen yére safara inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kon qutti'at daggal nañu leen lahum ñeel leen jox leen siyaabun ay yére min naar safara kon la ñuy sol mooy safara yàlla nañu ko borom bi musal fala yemu ne déet yusabbu min fawqi ruusihim alhamim yusabbu dañuy sotti ci seen kaw bopp yi ndox mu tàng la hawla wala quwwata illa billah safara wër na leen ñu leen di sotti ndox mu tàng lu ñuy suqee ganaar ndox mu tàng buñ ci sottee ganaar bu ñu reyee ganaar sotti ko ndox mu tàng rek kii yi bàyyi dungu yi bàyyi mais mooy tàngoor bu yem nag ndaxte bu jéggee àpp itam ganaar ga day faf ñor ci loolu la borom bi jëm nag mu ne dañuy sotti ci seen kaw bopp yi alhamim mooy ndox mu tàng jër yàlla nañu ump yusharu bihi
ma fi butuni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yushar mooy yudhaab dhawaban xaw ma nu ko olof di wax léegi ku jëloon benn karité dugal ko ci lu tàng seey. Allahu akbar. mu ne bu ñu sottee ci biir rek la nekkoon ca biir der bi yàpp waag graisse baag mbàq baag mu ne léppay seey wàcc ci suuf. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. wal juluud mu ne ak der bi kon la ca ron der ba mooy sooy der ba ci boppam ñor borom bi leeral ko ci beneen aaya wa kullama nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan gayraha limaza liyazuqul azab. borom bi ne fu der bi ñoree rek ma changel ko beneen der. ñu ne yàlla lu tax mu ne ba ma mun koo mbugal rek. inna lillahi wa inna ilayhi. ndax mbugal boobu xel mun na koo imaginer. nit ku nekk ci biir safara safara dal di ko wër di ko lakk ñuy sotti ndox ci bopp bi ndox mi di percer di ruyal li nekk ci biir. waaye foofu boo seetloo borom bi subhanahu wa taala dalay woon day woni mbugal dëgg. xam nga ndox boo solee mbuus ndox boo ko defee ci safara du toj. ndox ma dina tàng mbuus bi dina tàng safaraan ko wër mais du lakk ba seey. loolu la borom bi di joxoon ci der bi la ca biir der ba mu ne loolu moom day way di waaye der bi ci boppam dina fa ne ndox mu tàng maa ngi ci biir safara saan ko wër. kooku ban façon mbugal la. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. borom bi mu ne noonu laay def nag ñi ma weddi man yàlla mu ne noonu laa leen di def. mbugal bi jeex na mu ne mbugal bi jeexul de walahum maqaami'u min hadid mu ne déet am na ñeneen ñu yore ay marto weñ di leen dóor. mbugal bi metti na. safaraa ngi lakk der yi ndox mu tàngaay maa ngi ñoral yàpp wa ca biir muy gëlëm lu bugg a génn bu nee pul ñu dóor ko marto weñ mu nuuraat. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. yaatihimul mawt min kulli makaan wa ma hum bi mayitin. yàlla ñu ne dee mu ngi leen di wër bés boor bu ne lépp loo xam ne bu doon aduna mu dee mu ne ñëw na ci moom te du dee. mbokk yi loolu buggal la de mais ñan lañ ko jagleel. allazina kafaru mooy ñi weddi. man haula allazina xaalafu bima anzala allah. ñi weddi ñi lañ koy jagleel. ñan ñooy ñi weddi mooy ñi wuuteeg li yàlla wàccee. xoolal yërmande yàlla ci ñun. bés bu ne ñu ngi wuuteeg ndigalug yàlla mbaa ndigalug yonent bi. yàlla bàyyi la fi sàng la sutura wërsëgal la may la sécurité nga dem ba mu yàgg tiit nga ne astaghfirullah yàlla ne jéggal naa la nga commencé waat encore. kon yàlla bu tuddee boppam ar-rahman bu tuddee boppam ar-rahim bu tuddee boppam al-ghafuur bu tuddee boppam al-latif bu tuddee boppam al-waduud yooyu tur la yu mu yeyoo te kenn ku nekk ci ñun mën a xam loola. nit ki buñ ko dajale woon li mu mooy yàlla dootul lekk dootul naan mais borom bi yërmande baa ngi fi. waxul ne sax nga ne jéggal ma yàlla mu ne man sama yërmande romb na foofu. waaye lan lay def yubaddilu sayyi'atihim hasanat. def lu bon wax lu bon mel nu bon dem ba mu yàgg tiit ne yàlla yaa fi ne tooñ naa sama bopp yàlla baal ma. yàlla mu ne baal naa la lu bon la nga defoon soppi naa ko lu baax. allahu akbar. kon yàlla nañu yàlla yërëm yàlla nañu yàlla jéggal yàlla nañu yàlla baaxee yiw yàlla nañu yàlla déggloo may ñu dégg ak topp. wa ma zalika ala allahi bi aziz. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.